dootuñu fi nangu buumu jaam. réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaam. mbokki Sénégal ñoo ngi fas yéene seq ak yéen waxtaan gu gàtt fas yéene ko jagleel li nga xam ne mooy coow ci réew mi muy li rapport Cour des comptes fësal ci yorin gu ñaaw goo xam ne yore nañ ko alalu réew mi ci pàcc boo xam ne xel warutoon mun xalaat ni nit dina am sañ-sañ boobu ndax li waroon alal googu. may fàttali sénégalais ni dañ ñoo waxoon ni dafa am ab noon gu song réew mi, noon gu bari doole, noon gu soxor noon gu ñàkk yërmande, noon gu am doole am kattan ci wàññi nit ci jëmmam, waaye noon gu am doole ci faat bakkan te amu ci yërmande. ñun ñëpp ñu àndandoo ni loolu nag dafa jar ñu mànkoo taxaw jàkkaarloog noon googu. looloo tax lu nga xam ne duñ ko nangu lu dul ci cas yoo xam ne cas yu exceptionnel la, loolu ñu nanguloon président de la république mooy benn askan wi yëpp nangul ko ñu jël lu mat junni ci ay milliards, waxuma benn milliard, waxuma juróom milliards, waxuma téeméeri milliards, waaye junni ci ay milliards ñu teg ko ci loxoom 1000 milliards. nangulaat ko ne ko milliards yooyu du jaar sax ci procédure yi ñuy tàmm, mooy da nga war a préparer yónnee ko assemblée, commission daje, après ñu yóbbu ko plénière ñu wote. ñu ne loolu yëpp dafa yéex, kon nañ ko def ci anam goo xam ne moom day jël ay ordonnance rek ne junni yi milliards nangami milliards dugal naa ko fii, nangam milliards dugal naa ko fii, nangam milliards dugal naa ko fële. loolu nga xam ne bu réew nekkee ci guerre rek lañ koy nangul président de la république, bii ñu nangul ko. may fàttalit ni lañu diggoon Sénégal mooy junni milliards yooyu ñeenti jubluwaay lañ ci jublu. bu ci njëkk mooy nañu fexe ba système santé bi, ñun ñëpp xam nañ ni Sénégal suñu système santé dafa sooxe, poste de santé yi doyul, hôpitaux yi doyul, paj mi sooxe na, nit ñaa ngi dee ci couloir hôpitaux yi, nit ñi sonn nañu. ñu ne kon nañu fexe ba comme lii yee nañu te àdduna jaxasoo na, 1000 milliards yi dañu fexe ba buñ ci jógee suñu système santé gën a taxaw. ñaareel bi nga xam ne moom la ñu waxoon mu lu ñu tuddee résilience sociale, mooy comme feebar bi am na te Sénégal dafa bëri néew du doo, ñuy fàttali ni ci 25 réew yi gën a ndóol ci àdduna ci lañ ñu boole. kon dina bëri ñoo xam ne seen mën-mën comme mënatuñu liggéey niñ daan liggéeyee, lañ daan fortaatu di dundantu sax mënatuñu ko am. ñu ne kon ñooñu dañ leen ci jàppale, muy résilience sociale. ñetteel bi mooy stabilité macroéconomique, fexe ba koom-koomu réew mi du nërmeelu. ñeenteel bi mooy li ñuy tuddee fexe ba li nga xam ne mënul ñàkk cim réew, muy hydrocarbure, lépp lu jëm ci pétrole ak gaz, wala muy ci garab gu ñuy fajoo, wala muy li ñu soxla ci li ñuy dundee, mu bañ a am rupture. ñu fexe ba du ñu ne loolu manqué na ci réew mi. looloo taxoon Sénégalais yépp, man ak yow may seetaan ak keneen ñu nangul Macky Sall jox ko lu toll ni 1000 milliards, lu bokkul ak budget Sénégal. waaye yemuñu ci loolu, ñu jox ko sañ-sañ, ndax 1000 milliards yi naka lañ koo amee. 1000 milliards yi téeméer boo ci jël juróom-ñett fukk ak ñeent yi 84% partenaire technique et financier lañ ko dem utee ji, mooy dañ koo leb. mooy man ak yow ak suñu doom ak suñu sët da koy fay. lu ñu leb la, dañ koy fay, di ko fay fii ak ay ati at dañ koy fay. ci turu Sénégal la ko lebee, ci turu citoyen sénégalais yi. ñu ne am na ci téeméer boo jël fukk ak ñett 13% yoo xam ne sénégalais yi ñooy góorgóorlu génne ko seen poos, mooy impôt gi ñuy fay moo war a dem ci budget bi. kon boo boolee boobu ak bor bi yépp day dellu si ci citoyen bi, ñun ñoo koy fay. bii da nga koy fay tout de suite, bii dañ la ko lebal nga koy fay ci ay année mu ànd ak intérêt. ñu ne ñetteelu pàcc bi muy 2,5%, téeméer boo jël ñaar ak genn wàll gi, ñu ne citoyen sénégalais yi, ñi nga xam ne ay bonne volonté la, ñooy yëkkati seen alal ne mii jox naa sama contribution. gis nañ fi ay kilifa diine yu joxe xaalis bu dul jeex, ay dizaines de millions. gis nañ fi ay chef d'entreprise yu jël xaalis bu dul jeex joxe. yërmande bi ñu am ci réew mi ak ci askan bi moo taxoon. waa mbokk yi, est-ce que jaadu na tey ñu ne xaalis boobu
gars yi dañ ko randal ko ci ñeenti anamit ndax Cour des comptes dafa ne non respect des procédures mooy ni ñu ne xaalis foofu la war a jaar pour génn respecté wuñu ko. gis nañ fi sax ñoo xam ne dañoo jël xaalis bi dem dugal ko ci benn compte am seen nit boo xam ne semaine bu ne mu dem retirer 100 millions lu jaarul ci chèque lu jaarul ci décaissement état loolu lu garaaw a garaaw la. ñaareel bi nga xam ne am na mooy li ñuy wax surfacturation waaye yow jamono bu nit ñi feebar bay sukuraat ñaata nit a ñàkk seen bakkan ci mbir mi yow nga ne lii il faut ma lekk ci xaalis gant bu doon jar 100 nga ne dinaa ko jëndee 200 piqûre bu doon jar 100 nga ne dinaa ko jëndee 300 kilo ceeb bu doon jar 100 nga ne dinaa ko jëndee 175 waa ana yërmande nit de am na loo xam ne boo ko defee ci jamono du dara amul sax lu garaaw a garaaw la waxuma la nag jamono bu ñu ne dañoo nekk ci guerre ay nit di sukuraat ay nit seen liggéey yàqu si yow nga am sañ-sañu ne tey laa ciy profité pour am samay milliards man. ñetteel bi mooy exécution de dépenses sans rapport avec Covid mooy am na loo xam ne def nañ ko ci amul benn rapport ak Covid 19. ñeenteel bi mooy défaut de pièce justificatif nee nga dépensé nga nangam million wala nangam milliard ñu ne la andil li koy firndeel ci ay facture rek nangam nag nga ne amoo facture amoo leen lu ko mën a firndeel lii lu garaaw la ci réew mi te nag dafa mel ni bàyyiwul benn ministère parce que boo xoolee rapport Cour des comptes bi 9 ministères la concerné te ministère yi nga xam ne ñoom la ñu yaakaaroon ni ñoom war a nekk ci kanam ci xeex bi ñuy xeex mbas bi parce que ministère de la santé et de l'action sociale mi ngi ci moom mii nga xam ne moo yor santé ak action sociale ak hygiène publique moom mi nga xam ne moo war a fexe ba hôpitaux yi dox médecins yi nga xam ne lu ne daj nañ ko ci jamono jooju te amuñu blouse amuñu masque amuñu gant ñenn ci ñoom sax mujj jël feebar bi ñenn ci ñoom seen bakkan rot ci ministère bi waroon toppatoo loolu ñu ne bokk na ci ministère de la fonction publique bokk na ci ministère de l'urbanisme et de l'habitat bokk na ci ministère du commerce de la petite et moyenne entreprise bokk na ci ministère de la microfinance et de l'économie sociale et solidaire nga xam ne ñi nga xam ne ñoo gën a néewle ci ci acteurs privés yi moo xam ambulant yi la moo xam borom cantine ak yooyu ministère boobu waroon dajale loolu bokk na ci ministère des mines et de la géologie bokk na ci ministère du développement communautaire et équité territoriale bokk na ci ministère des sports bokk na ci ministère du développement industriel et des petites et moyennes industries nga xam ne moom it moo waroon fexe ba yenn entreprise yu ndawaan yi industrie du ñu daanu bokk na ci kon lii boo ko génnee ci gouvernement bi lan moo ci des lii nag li muy firndeel mooy responsabilité benn nit la benn jëmm muy président Macky Sall lii du guleet Sénégal de mbokk yi xanaa kay li mu tombel muy jaare ci xeex feebar boo xam ne jaaxaloon na ñëpp ba kenn ku ne am lu mu bàyyi ci boppam ba ñun ñi nga xam ne ku jéggi la ñu nekk te ñëpp xam nañ ni ànduñoo ak président Macky Sall te kenn xalaatuloon ni dinañu dem palais toog ak président Macky Sall wax ak moom waaye bi ñu jéggi seen yi lii dafa laaj ñun ñëpp ñu am nu ñu jëlale daal di jiital intérêt réew mi dañoo bàyyi suñu lépp dem palais waaye maa ngi leen di fàttali ni bi ma génnee ci palais wéetoon naa trop ci ñi taxawoon ci palais bi daal di wax ni alal gii nañu fexe ba mu mel ni alal ga ñu daan toppatoo ci réew mi ay détournement ay surfacturation ay dépenses yu bokkul ak liñ ci jublu woon ak ay dépenses yoo xam ne buñ la laajee ana justification doo ko mën a andi ñun dañ cee teel a àddu de ndax magu waxoon nañ ko lañ duñu magu xamoon nañ ko moo tax ñu teel cee àddu mu am ñu ne woon sax moom de fu mu dem rek wane fa ay politique ak yooyu waaye lii la ñu gisoon tey histoire jox nañu dëgg ba tax nag ñuy wax lii du guléet ci Sénégal Cour des comptes yàgg naa déposer rapport OFNAC keroog bi président OFNAC bi di génn nee na am na lu mat 40 rapports yoo xam ne mi ngi ci table procureur teg ci tànkam yàgg na di déposer rapport CENTIF yàgg na déposer rapport inspection générale d'État yàgg na déposer rapport waaye moom Macky Sall moo ciy teg tànkam li gën a garaaw
mooy nit bu luubal ba ñu jàpp ko. gis nañ fi nit bu luubal ba ñu jàpp ko OFNAC def rapport ne mi ngi demander procureur mu ubbi enquête judiciaire pour escroquerie association de malfaiteurs ci lu mat 94 milliards yoo xam ne ñu ngi ko fi doon coow. Macky Sall dëgg ci tànkam ba pare jël ñooñu fal leen. kon lii Sénégal dama bëgg ñu xam ni lii Macky Sall mooy parrain bi moom mooy encourager nit ñi ne leen jox naa leen responsabilité jël leen pour mun a dem politiquel ma pour mun a dem jënd sénégalais ñu woteel ma lu leen ci fekk dinaa ko gérer moo tax kuñ ci jàppit du mujj fenn. trafic billet am na fi faux billet am na fi jaay drogue am na fi léegi lii ñëw ñooñu ñëpp tey non seulement dara da fekku leen ci waaye ñi ngi dox seen dox tranquillement li gën a garaaw mooy dañ leen di jox ay poste dañ leen di jox promotion. kon benn responsable moo am ci lii mooy Macky Sall te li ñu yàgg a def mooy nëppal affaire yi ci loolu la ñu nekk de. dégg ngeen keroog ministre des finances ne na ngeen ko wóolu ndax dinañ jël rapport bi jox ko chancelier muy ministre de la justice moom mu yët ko procureur. ñaata rapport la ñu jox chancelier ñun recensé nañ lu mat 50 scandales yoo xam ne am na fi diggante bi Macky Sall di toog ak léegi ñu ngi ko bloqué diggante ministre de la justice ak procureur. kon dañuy fexe ba suulaat nëppal mbir mi wala ñu fexe ba jël ay nit yoo xam ne ñoom second couteau lañu. mooy dañ leen di def loolu rek ñu def mooy DAGE yi ak comptable yi waaye fexe ba ministre yi nga xam ne ñoom ñooy ndeyu mbil gi ñu fexe ba écarter leen ci responsabilité mbir mi. loolu yàgg na fi te xam nañ ko ñuy wax nag waa Sénégal nun de dañoo bëgg ñu wone ni bëgg nañ suñu bopp parce que bu leen leeree ni këpp alal gi nekk ci réew mi buñ ko xayma woon yëpp ay milliers de milliards la loolu rek mënoon na régler xëyu ndaw gi. loolu rek mënoon na régler paj mi loolu rek mënoon na régler mbayu ndëkk bi loolu rek mënoon na régler tali yi ndox mi courant bi loolu rek mënoon na régler lépp loo xam ne ñu ngi koy jooytu fii la ñuy këpp mu waroon dem ci lii ñu jaarale ko feneen ay nit yor ci ay milliards denc seen xaalis ci ay banque fële ci réew tugal yi tabax seeni immeuble biir Sénégal ci alal goo xam ne alalu mbooloo la buñ ko réglé woon rek tey kenn dootul toog di jooytu yenn yi waaye askan wi moo mën a régler loolu boppam moo tax ñu wax ni askan gi la gën a saytu alalam moo la ëpp développement. mbokk yi tubaab yi dañoo ñu raw fuuf ci bépp fànn nag su dee ci mbirum àdduna waaye gis ngeen ni barki démb rek kenn ci député européen yi dafa dem Qatar ñu may ko fa xaalis gu dul jeex du xaalisu Europe de du xaalisu réewam du xaalisu continent am dafa dem feneen ñoo ñu may ko xaalis waaye tey biñ ko découvrir ma nga ca kaso ba moom ak ñi mu àndaloon yépp ku la gën a farlu ci saytu alalu réewam ku la gën a farlu ci bañ lenn ci sénégalais yi rek nga xam ne matuñu sax 0,001% ak kii moo alalu réew mi kooku moo la gën a développé parce que alal googu buñ ko saytoo ni ñu ko war a saytoo mooy dem fi mu war a dem c'est-à-dire ci askan bi moo tax dafa jot nag bii waruñu koo bàyyi mu romb bii suñ ko seetaanee nañu xam ni lu ko neex na def ci réew mi bu fi kenn jooytootu loolu moo tax ñun ñu woote du mbirum politique du mbirum Ousmane Sonko du mbirum Yewwi Askan Wi du mbirum société civile bi waaye mbirum sénégalais yi la comme nag yàlla daf ñoo nattu ñu jiitu am lu ñu woote suñu digganteeg sénégalais yi gëm loolu it ndax xeex yorin gu ñaaw gi ñuy yor réew mi ñëpp dañ ñu ci ràññee bi ñu duggee ci politique ba léegi loolu lañ ñu gën a ràññee moo xam ci communication moo xam ci assemblée nationale moo xam ci lépp li ñuy def xeex nañ ci pétrole bi bind nañ ci ay livres xeex nañ ci détournement xaalis bi xeex nañ ci li ñuy def ci suuf si kon ñun lii du guléet waaye dañuy jàpp ni mbirum askan wi yépp la nag moo tax suñu wootee wootewuñu ngir ñun dañoo woote pour askan wi nañu fexe bu bii bu mu romb moo tax ñu woote am programme bu ñu tëral programme ba ca jiitu mooy le 30 décembre suñu mbokk société civile yi nga xam ne politique guñu laajuñu réew mi laajuñu mairie laajuñu assemblée nationale waaye réew mi rek moo leen ñor ñoo woote
ne lii duñu bàyyi mu romb. ñuy wax képp kuy sénégalais te fekke ko te mën ko te tal ko ak foo munti nekk ci Sénégal góor-góorlul nga dem ci ndaje moomu parce que bu ndaje bi réussir message bu fort la ñuy envoyé Macky Sall waaye bu la ndaje bi échoué ñoom dañuy gën a am fitne comme askan wi yéegalu yaramam lii xew nañu continuer wéyal li ñu wéyal. ñaareel bi mooy woote nañu li ñuy tuddee concert de casserole nga xam ne def nañ ko fi ñaari yoon ci at wi mooy jumtukaay boo xam ne wax ak Macky Sall la ci anam goo xam ne war naa mun a yomb sénégalais bu ne waaye muy jur résultat boo xam ne ëpp na beneen résultat boo xalaat muy communication bu am solo boo xam ne xale bu am 10 ans sax mën na ko wax def ba mag mu am 95 ans te du génn këram day taxaw ci terrassam wala mu taxaw ci buntu këram wala mu taxaw ci ëttam àdduna yépp di dégg ni Sénégal am na lu ñu naqari ci ni ñu yoree seen réew ak ni ñu yoree seen alalu réew. ñetteel bi mooy beneen rassemblement boo xam ne woote nañ ko le 6 janvier muy rassemblement bu mag a mag li am solo mooy lii du guléet fàttaliku leen bi ñu waxee affaire pétrole maa ci njëkk a bind ab téere ñu ciy wax di ci wax ba benn télé tugal bu ñuy wax BBC bind ci ab article ca la ñu doog a jóg nag commencé fi ay manifestation waaye dañ naan sénégalais départ la am waaye amul arrivé mën na xeex waaye munu koo yàggal tey dañuy gis ay réew yoo xam ne dañoo am gëm-gëm di xeex ay ati at ay weeri weer gis nañ li xew Iran gis nañ li xew feneen ak feneen laajuñu sénégalais yi sacrifice bu toll noonu waaye dafa jot ñu defaraat suñu réew mi ndax coono gi sénégalais yi di métti na te dara waralu ko lu dul yorin gu ñaaw gu ñu yor réew mi li tax nag le 31 décembre am na ñu bëgg a wax naan waaw li tax ñuy woote 31 décembre nga xam ne date républicaine la président war a wax ak askan wi kon waruñu def lii mbokk yi est-ce que président de la Macky Sall respecté na république est-ce que bu respecté woon république lii muy doxal ci réew mi dina ko doxal moom moo njëkk a jalgati république ci tëj jaay doole utiliser justice di dal ci kaw nit ñi utiliser gendarmerie di dal ci kaw nit ñi di ngemb ñu luubal alal réew mi non seulement dara du leen dal waaye da leen di jox promotion ñu gën a am doole gën a mën a luubal alal réew mi kooku est-ce que républicain la est-ce que respecté na république bi ñu jàpp ni nag comme datu république bi la république bi mooy kan mooy citoyen sénégalais yi citoyen sénégalais yi nga xam ne ñooy république bi ñoom it ñoo war a wax ak Macky Sall ñoo ko war a envoyer un message ci date républicaine bi ren jii mooy doon fukkeelu yoon ak benn bu Macky Sall di wax ak sénégalais ci 31 décembre mu dese ko benn rek muy bu daaw bu déwén incha allah mu abal ñu réew mi ren jii mooy fukkeel yoon ak benn est-ce que Macky Sall li mu diggee woon ak yéen waa askan wi ci fukki at ak benn yooyu est-ce que Macky Sall respecté na ko kenn ku ci yéen mën na koo tontu moo tax li ñuy def 31 décembre bu koo def diggante 20h ba 20h30 léeg li ñuy def noonu muy concert de casserole askan wi mooy wax ci datu républicaine ak président de la république ne ko kontaanuñu ci ni ngay doxalee réew mi te dañoo bëgg mu jeex fii rek askan wi amul possibilité di def loolu li fi nekk du fi jóge looloo tax ñu choisir date boobu kenn gënuñoo nekk républicain ndax li ñuy xeexuñu ko ngir suñu bopp de république bi moo tax ñu koy xeex république bi moo araamal ñu luubal alal réew mi république bi moo araamal ñu gannaaw bu ñu luubalee alal réew mi ñu ne dara du ci tegu kon république boobu mooy wax ak président Macky Sall du Ousmane Sonko du benn leader politique du benn leader société civile waaye askan wi république bi mooy wax ak Macky Sall lii rek doyoon na ci ñu def ko waaye boo ci boolee ñaar yi nga xam ne lu am solo la mooy ni ñuy jëfandikoo justice pour di tëj ay gor di leen métital
kaaw Pape Alé Niang ngi fi tey am na 22 ci ay ndaw Sénégal yoo xam ne defuñu dara dul wax seen xalaat ci internet wala ci rajo wala ci télé ñu jël leen ne leen rëpp ci kaso bi. boobu jamono ay ñu doon jaay drogue ak ñu doon defar faux billet ñu doon defar léegi lii ñu ngi ci mbedd mi di dox. ñaareel bi nga xam ne war nañu tax ñu génn ak ñu manifester ba Macky Sall xam ni kontaanuñu mooy njëg yi mbokk yi Sénégal yi sonn nañu. lu doon jar fukk démb tey mi ngi jar juróom fukk. kon ñi ngi woo Sénégalais yëpp ñu xam ni ñun ñoo mën a dooleel suñu bopp te saa suñu néewalee suñu bopp rek dooleel nañu Macky Sall ci loo xam ne luy gaañ réew mi la. kon le 31 bëgg nañu fu waay nekk ci Sénégal waa àdduna yëpp dégg ni manifeste nga ni am nga lu la naqari ci ni ñu yoree Sénégal ni ko Macky Sall yoree. ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen jox dig daje ci événement yi nga xam ne tudd nañ ko.